bokk na ci yaman azharal jamila darajaam ak dayoom li tax mu foor te rëy mooy bi nga ñaanee bay bàkk yàlla da nga ne yaa rabbi wa yaa sayidi wa yaa mawlaaya nga teg ci ne wa yaa gaayata raxbati. kër yi diina goo dem ña njëkk a topp sëriñ bi te jëriñu kenn ku ne bëgg naa mel ni ñoom. jullit yëpp bëgg nañoo mel ni saxaaba yi waaye koo ci doon tànn kan nga bëgg a mel day daan coppet yonantu sallallahu alayhi wa sallam. amut ci ñun ku bëggut a mel ni Cerno Xasan Dem amut ci ñun ku bëggut a mel ni Maulana Alhaji Cheikh Omar radiyallahu anhu amut ci ñun ku bëggut a mel ni Seydi Aliou Cissé amut ci ñun ku bëggut a mel ni Serigne Baye Niass waaye suñ daytaluwaayal xememteef mooy mel ni Baye Niass. lam xamoon leen bëgg a xam lam def leen bëgg a def nam mel leen bëgg a mel fam jaaroon leen bëgg a jaar ndax xam ne ne moom dëgg la te ci lum jaar dëgg la. ci mbiri àddinaay politique ànd na ak Mouhamadou Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla di ko ñaanlul di wax ay nitam ñu ànd ak moom. ñu woote élection Senghor mu dul jullit gagné Mouhamadou Lamine Gueye muy jullit Baye muy xut bu ànd ak Mouhamadou Lamine Gueye. moom Baye Niass ba tey ngemb na Cheikh Tidiane Sy wala bokk na ci ñu ko ngemb jàppale ko gunge ko ci politique yebal ay doomam yebali taalibeem def ci alalam def ci xam-xamam ñaan ci yàlla ñu dem élection ba tey Senghor mu dul jullit gagné. waaye na Baye Niass doon doxalee moo tax biñ gagné ñam àndaloon it amu ci gàcce amu ci yeddange te kenn xeebu ko ci te wàññiw dara ci moom Niass gumba ndax daf ci demee ne citizen laa ci réew mi laa dëkk su ma sañ-sañ la ma tànn ku ma neex faral ak moom xasut kenn bedduwut kenn ku ñëw ci moom mu accueillir la waaye ba faral jotee mu faral ki ko neex yem ci fa diine yemloo nit yem ci fu civilisation yemloo nit. kon su fekkee ne Baye Niass mu màgg mu mat mu kawe moomu ànd naag nit élection xéeféer bu gëmut yàlla gañe naka ki bëgg a mel ni Baye ànd ak nit taxul ne ka nga àndalay gañe. ci biir loolu nag dama bëgg taalibe yi bàyyi seen xel Imam Hassan toogoon na ne dem leen ngeen jàngi seen tarixa ni ngeen di jàngee diine ji ndax am na ñuy ñëw contre tarixa moo leen tax a ñëw. léegi gis nañ ñi contre tarixa te ñu ngi ci suñ biir mënuñ ci dara ndax ñu bari ci ñun amuñ xam-xam bu ñu leen galgalee te xam-xam mooy atte ci lislaam. loolu dem na ba tey image yi nga xam ne mu ngi xew ci faydu bi te mun a jur musiba màbba kumba dafa bari may bàyyiloo xel doomi sëriñ si di bàyyiloo xel jegeñaaley sëriñ si di bàyyiloo xel taalibe yu bon yu yées yu mel ni man ne mën nañoo defee mbon fu ne waaye fa nga war a defaroo boo fa yàqu amoo foo jëm nañ leen fonk suñ sëriñ si ndax ñooy suñ patrimoine suñ digganteeg yàlla ñoom leen ci yaakaar te suñ àdduna seen tëfliti lor yi leen yaakaar ñu riiboo ko ngir yàlla ubbil ñu bunti wërsëg yi nit ku màgg ko fooree noonu nag boo ko amee waroo koo foyee ci lenn rawatina politique rawatina du élection leneen lu mooy local te Kaolack la dara jaru ko. may taxaw di sol mbubu avocat ci Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass may xam la ne bi nit ñi di jug di jànge alquran fekk na baaba mokkal na alquran bi nit ñi di tafsir alquran fekk na baaba mu ngi jëfee alquran bi nit ñi di sellal ci alquran fekk na baaba doon jëmmi alquran bu taxaw ci kaw suuf te du n'importe qui sëtu waa Kasaar la sëtu buur la te liggéeyal na Sénégal nekk na consulat kon diplomate la jëmm jooju nag maa ngi leen di xamal ne du musa def wala mu wax lu ñaaw amul fu mu waxee ne bu ñu demee le 23 ci élection locale yi Kaolack yi ba ñu woote élection ba pare Mamadou Ndiaye Rahma mooy gagné baaba musuta wax loolu ndax waliyu yàlla yi yàlla teral ba ñuy xam xay bu baaba bokk na si duñ ko wax ngir xeras seen borom te kilifa gu tëddee njaaxanaay boot ñëpp man toog naa si suma kanam keroog bi xalifa bi waree ñëw Dakar soxna baaba mu ngi toog ci kaw sëriñ booba ngi sukk ci ron baaba man ma topp ci ginnaaw sëriñ boobu baaba téye loxoom na ko dama la bëgg te yàlla tax jàpp naa la lépp looy bëgg
di ko wut di nga ko am te dinaa ci ànd ak yow te jaar ko ci alquran incha allah di nga ko am. te ku ne xam na ne sëriñ Mbuub mun nga wax ne mu ngi wut mairie bi waaye wax jooju ma dégg ci baaba ci man suma xel ak suma intellectuel ak fi jamono toll duma ko interpréter baaba daf ko ne yaay gagné mairie bi waxut mairie daf ko ne la ngay wut lan la sëriñ Mbuub di wut foofu la question bi nekk ngir mànd yàlla la bëgg. ndam nag mooy dem ba ci kanam yàlla nga bokk ci ñooñ nday joor dem aljana daf ne moon jaarama di nga am ndam lu tax ñu war a firee ndam boobu 23 élections yi mooy gañu loolu tooñ Baba Lamine la. léegi su fekkee loolu leen wax ñu dem ba ci élection yi moon jaarama gañewul kon ban position la Baba di taxaw ak ban bët la ko nit ñi di xool ak génération bi war a ñëw war a weddi sëriñ te ci image leen koy jaare kon maa ngi setal suma sëriñ ne élection locale yii muy Moon Njaay Rahma muy Serigne Mbuub ñaar ñëpp doomi Sénégal la leen jàppee ku ko jox addiya mu ñaanal la ku ko seet si mu wax la lu baax ku ko wax lu baax mu delloo la ko bés bu demee nag ba ci élection yi ku ko neex mu wooteel te loolu moom la ak ka muy wooteel. te may bàyyiloo xel nit ñi nga xam ne dañu gëm fanatisme muy Baba Lamine muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku dëkk ci dëkk am carte électeur munoo fanaan ci yàlla am xam-xam am wilaaya ba woote woo ñu bindal la ne woote nga ngir sëriñ diw nga tudd déedéet amut ku woote wut duñ la bind te ku woote benn vote nga compté nit ñëpp duñ benn waaye am na foo xam ne ñoo fay am àq réalité yooyu foog ñu xam ko te di ko gëm te amul benn sëriñ ci Sénégal fii ku fi am influence ci directement ci junney nit ñu war a woote loolu amul bu kenn nax suñ bopp sëriñ Muntaxa toog na biir Touba wax Macky Sall li nga bëgg sëñ Touba laa koy dénk am na ko te moom laa koy ñaan li ma nekk yaa ngi ma ci dimbale gërëm naa la loolu message bu leer la biir Touba Macky Sall dafa perte te ku ne xam na ne waxuma sëriñ ci de waaye ñun taalibe ñu ni neen taalibe murit li ko sëriñam jaral ak lam ca mën ñun neen xool ndax suñ sëriñ si jaral neen ñu ko bari na ci ñun buñ solo lu rafet suñ sëriñ si la buñ tëddee fu baax suñ sëriñ si la buñ tukkee ñoom la ñoo yor suñ dépasse ñoo ñuy ngéntel suñ doom yi suñ bàyyi dee ñooy dëj di jënd nag yi bari na ci ñun. kon li ma bëgg a wax foofu mooy kenn rëyul ba ñàkk a woote ñu compter la sa vote kenn rëyul ba woote ñu ne sëriñ diw la den koy compter junne ñëpp benn vote leen am kon neen génnee sëriñ si politique bi te protéger leen lii buñ ko defee ëllëg dana neex ndax lii yëpp day weesu mais sëriñ si dañuy des. te bu fekkee ne da nga réeree lu sëriñ si nekk ba ne nguur la seen nguur du folleeku ndax amul ex sëriñ ancien président am na ex ministre am na ku mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye dem na ba nekk premier ministre tey mu ngi topp ci ginnaaw Moon Njaay Rahma ci commune Kaolack loolu du am mukk ci sëriñ kon la leen fal bu dee fa mu jógee yàq yeggu fa dañuy fexe lu ñàkk fayda bu mu ko yàq loolu ci am xel la bokk ci xam sa bopp la bokk. kon li ma bëgg a wax mooy élection locale yi ñëw. taalibe bu ne am nga sañ-sañ ci ku la neex nga wooteel gis nga sëriñ bu fi ànd ak politicien am na lu tax nga ànd ak moom ak sëriñ bu mu mën a doon nag man mii li tax ma ànd ak sëriñ bu am na lu tax ma ànd ak moom kon yow miy woote bul woote ngir sëriñ diw kii la àndal wala ministre diw kii la àndal wooteel ngir yow ci réew mi nga bokk mosoo compter dara ci réew mi sa carte mooy sa compter wooteel ko ko gën ci kaw la te kooku mooy sëriñ bu maa ngi daaneel suma kàddu yi ci ne toog ba nit ki wax nga ne warta wax li yomb na waaye am sañ-sañ am ndigal ak am fiti wax ngir mu defar du ku ne ko mën ku doon jéem di defar mu yàqu nag boo bëggee lu rafet am na noo koy defaree lu mooy critiquer ak tasaare lu ñaaw ngir wan nit ñi lu ñaaw ñu ragal yàlla ci nettali lu ñaaw